seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34. Tabaski ren bi bu ren bi ku nekk das bakam pour mën a rendi ay pexe teg di pour feet bi lu ñu la wax suba dinañ ko weddi jigéen ñi bëgg ay cheveux yu cher ñu ko sekkal da yor ñu xeer paa yi gën a dëgg fit ñi liggéey di fay ku weer ku nekk ak pexem ñi dañu doy waar yoru ñu bumba noppi di la dig xaar ta sa yaakaar sa soxna di la xar gi samba Allah tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem lan moo xewati dina jaar moo tax ba ma la mayee xale bi defoo sa liggéey. man xale Eva. man ñàkkee naa fayda noonu man Eva dinaa ko yor gis ni mu mel du ma ca def la ma ca war a def xanaa man damaa dof. soo ko doon def normalement du la fa bàyyi di dem di wëri sama jëkkër di génn ak moom. day génn ak moom. bu baax sax dañ ma koo wax am naa ci ay preuves yu palpable. waaw man kay bawuma fa kon dafa ñoo def sa rub dubloor bu kii demee kii dikk waaye ñun kon ñun ñaar yëpp ci ko bokk de man de maa nga cay def la ma cay def maa nga fay dem de. normal. luy loolu. déet damaa xamul kat man bañ ma waxee affaire bi choqué gi ma choqué Eva. waaw kon moom dafa jël boppam ma def ko saamu yàpp yooyu ñuy suppee. kuy jaaxaanti saw koy saw man de pertu ma ca man. waaye man sama jëkkër ji mu àndal pour lan la man xam naa ne xaalis la ko toppee. loolu de moo cay danger ba waaye man day wax dëgg yàlla maa ngi sant ndax man maa nga fa ñu may bés di ma toggale ginaar may lekk te joxewu ma dërëm kon kay xanaa man am naa ndam kon de maa ngi dund xaalise moor. yaa ngi dundee xaalis maa ngi man bër sa kese la kon Eva bi daal daa jël boppam def ko séddoo noonu. moo xam de. waaw léegi loolu moo xam de dama ko bëgg li jël man sama jëkkër laa bëgg récupérer du ma ko bokk ak benn femme léegi teg naa ko dil parce que damaa jël téléphone am supprimer numéro Eva jàngul waya la léegi nag ma ni ko yow ak Eva da ngeen di dem séjour Maroc suba ci guddi. ba ma ko waxee mu mel ni ku ñu teg ci gaz ndox mu tàng naan palax àndatut ak sa gopp. yow bis ba nga nee moor fii nijaay damay maye ñaar ñii ba amoon tension fii lay deewee gisoon naa réaction moom waaye du ma ca wax dara. ma seetlu. mooy yow da nga dof ba bis ba nga ko waxee la commencé mer ba suñ joon yàlla tey naan la mënul nekk ak kii dafa am ñeenti jabar fan laa mos a am ñeenti jabar xanaa loolu yàq der la ndekete kon ñoom yàgg nañu koy yàgg nañu loolu moom ba amee yàgg nañ. kon maa ngi partagé sama jëkkër noonu. yow kay fi mu toll nii xaw ma partagé waaye ci bultuf bi lay dox te jëkkër kay fi mu toll nii moom ak bultufa yam rek bu ko koy jëlee partagé la nga mun ñëw. waaye moom amul problème sax ndax daf maa ragal waaye Eva ci boppam laa bëgg a tëggali léegi suba ci guddi incha allah man leer na ma dina jéem a dem ko ñoom Eva xool ba xam day dem Maroc ou pas na amatul numéro téléphone am damaa bëgg ñu fekk leen. léegi yow dama lay poser benn question. waaw nit dina sañse sol près du corps mu rafet lool yaa ngi dégg nit yaramam nekk près du corps. loo ko doyee sa jëkkër ñaawoon ba pare te civilisé wul ba pare bëgg ci teg doxaan léegi nag lan mooy loo bëgg ñu def. mooy li ma la wax rek xam nga boutique daa war a fees. poos war a diis. donc su fekkee kanam gi sax vraiment mel na ni ñànkatang bu ñu jaxasee sulu xoog yooyu waa poosam diis na man maa ngi sacrifier sama life boobu te dugg di def ay cauchemar ay bukki di ma dàq ji ay dragon ay garaaw daal ay facochère su ma yeewoo rek yam ci kanam gi ne kii la waruma la ko laaj sax waaye mos ngaa tëdd ba guddi sa xel may la nga jóg tiim nii dërëm nii gis kanam gi li may daj li nga sacrifier naa sama life. mënoon nga nekk sëriñ tariyaax de ndax am yow ni ngay daj yi yëpp ci kanam yi. yii fii de jaar yii jaar fii. ba heure la ñuy dem fële képp ko benn yoon. bu la neex. yaa yooyu bëgg nga toog heure bu la neex guddi gi daal laa ko ay 20 heures. jeex na waaw. ñun 19h30 59 nan posté ci koñ ba bu du roofoo ñu roof
jeex na maa ngoog maa sa nijaay foofa toj yoroo nijaay yaa ngi kii yoroo lu ma paase mu ne lu ma paase pour dem nijaay chaque jour daal encaissé rek waaye joxe rek xam nga tamit comme xaalis dërëm maa ngi koy lekk fee naa ko mos fi rek mu nekk 1-1 waaw baax na kaa ma gunge la joxaale la kay wax day set teleer wax day set teleer waaw noonu jaar baax na nan dem rek Tabaski ren bi bu ren bi ku nekk das bagam pour mën a rendi ay pexe teg di pour feet bi lu ñu la wax suba dinañ ko weddi yow yaa nekk ni yow Eva yow kii Eva yow doo nitu dara yow jaam nga traite nga yow yaa ma bett yow tiima docile Eva yow tiima docile ak ngor gi ma la ji mbaax gi ma la ji yow amoo lenn looy def lu dul di dem di génn ak tonton Tafa waaye yow xamoon nga ne dinaa la jàpp. yow moo doy na te nga tari suratul dal ak aaya réglé jël puf bi toog lan moo xew. li xew xamoo ko. déedéet li xew xam nga ko. li xew xam nga ko tonton Tafa keroog bi mu ñëwee ca kër ga toog ñuy jàlle jalaabe di wër loo wër li yow waroon ngaa xam ne ki nee tax waxuñu wax ja yow amoo looy def. ndeke yow la tonton Tafa doon ka fee dëgg la ci moom Fatou Kiné ma wax lépp te lu mu wax sa diggante yaa ak Tafa dëgg la da ngay génn ak Tafa di dem ak moom ci auberge yi di dem ak moom fu ne ba pare li ma ci gën a métti mooy da ngaa préparé pour ànd ak tonton Tafa dem Maroc en fawi ji. ah bon ça c'est clair. yow Mor waaw danga maa gën a xam ne keroog li ñu doon waxtaanee ci salle bi yëpp pour jouer le jeu la man xam naa lépp du ma seer de yow kay laa ragal nga nekk ngaaka j'espère que ni comportement bi nga am nii sama kanam amoo ko sa kër bu dee noonu la demee moom xamal ni moom yàqu nañu ndax Fatou Kiné lépp lay xam du dof yow man buñ la waxoon damay génn ak tonton Tafa di nga ko gëm. Fatou Kiné kooku sa doomu ndey. waaw waxu jigéen la man lan laa seet ci Tafa lan laa namm ba war a dugg ci moom yow sama dara dafa manqué ci yow. chaque jour sa loxo mi ngi ñëw lan laay doyee Tafa laa la bëgg a wax ok Mor nag mësuma xam ni fii laa la toll kon dangaa fiir nii. bëgg fiir. comme bëgg nga ma nag ba mu jaral la nga may fiire tey la doom bi neex ndeyam damaa bëgg boo fa jugee nga dox ay tànk jéego sama diggante ak yow ma nekk sa ñaare. dégg nga ma kay. leen danaa la ko xamal. barki rasulullahi yow dama lay takk ñaareel. xanaa doom neex na ndey. laay bu baax. doo seet ngeleleel. waaw maa ko fi. maa ko fi nañ leen sponsorisé nañ leen sponsorisé na taati. man mooy kan moo fi sa copine fii. yow ma copine moo xamante ni yaa ngi teg sa cin def ca diwliñ di ko suqi di ko waaj a saaf mooy sa copine te kii di la doxaan nga naan maa copine ana copine nga ana copine nga. waaw yow tet-toi waaye nga naan tonton Tafa yaa ngi dañ leen a bett da ngeen amul fu ngeen tëdd rek moo tax ngeen toog ni waaye yàgg nañ leen a bett vas-y tu as la parole ma fille. correct di correct. képp. moo tax ma képp leen ci poñ. kon yow yaa gën a libre wifi bu amul code ku ñëw rek partagé waaye yow waroon ngaa xam ne man. bukkib timis laa ci biir gétt. loo ma dàq tànk fàddu ma. boo ma. du ma bàyyi. ma defaral la de. man ndaa ma dawul coow. répond rek tontu sama doom jigéen sama ginnaaw nan nga koy def. waaye man xam nga ne su ma nee jàkk ku ma yab ku ne danga maa fekk may nelaw balaa ngaa xam ne jëw a dàq nga jàkkaarloo nit ki. ay dénkal yooyu olof waay. lii may wax nag du ma rimbi ndax damay grande dame ñu takk ma ci jàkka yóbbu ma ci mairie signal ma di ma jox dépense saa su ne ma légal moo tax du ma xuloog benn curu ak nii cara li may wax damaa bëggoon rek teg samay bët am preuve. mais yow maa ngi lay xaar kër ga dinaa ko. tubaab mooy le silence tii. le silence tii parle moins fort. maa ngi fi bàyyi de jaal tere man du ma fi bàyyi man du dinaa toog ci yow yaa ñàkk jom yow dooru sax man nag sama jarbaat bi xamul tax mu neex ma bi ñu koy tëggal laabaan fekk na ma def caay ju ndaw lépp fekk ma fa yow moom ku la tëggal laabaan faux raccord lay def wala nga dem pharmacie mën nga ko defaat yooyu bànne nga weyu nga gejangeer nga lépp nga
ndekete yow xaalis ginaar yi nga ma doon jox yëpp xaalis dërëm nga ma doon saafal fii waay maa liggéey nday waay yow nag da nga dem seeti élimaan ba seeti chef de quartier ba ndax fii boo fa duggee tey saa suuf day ñëw laa yow nag rosa dafay rose bu nekkee fël-fëli marché yi nga wool ba mu wow nga ràq sa tuñ sa kanam gu caga gi nga yor yow kër gi ba ñëw ku nekk pexeem ñi dañu doy waar yoruñu bumba noppi di la di xaar ta sa yaakaar sa soxna di la xaar di samba allah tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34